weesoo ci loolu. journaliste bi bokk ci système bi mooy Cheikh Yérim Séck yéen ñëpp gis ngeen ko mu taxaw naan Ousmane Sonko d'abord avant ñu yegg si Ousmane Sonko mu taxaw naan Amadou Ba mën naa gagner élection yi dès le premier tour xoolal ma ji wax ju xeebu Amadou Ba nu muy gagner élection yi moom Amadou Ba daa mën a dem deuxième tour bay gagner élection xanaa koy gagner élection da ngay mën a dem deuxième tour Amadou Ba daa mën a am 20% fu mu koy jëlee. bu élection yi jaaree yoon Amadou Ba du dem deuxième tour moo la ko gën a xam mais moom ab tappalekat la dañ koy wax loo muy wax du koo xam ne day xool dëgg di analyser di wax déedéet dañ koy wax loo muy wax kon Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Séck ñoo yem kiif ñu ñuy wax loolu lañ rek ñuy wax kon nag loolu mu wax ci Amadou Ba moo la gën a xam ne mënta ne Amadou Ba mënta dem deuxième tour bay gagner élection loolu nag li nga ciy jàngate mooy ñoom li ñu wax ni dañoo am 3,700,000 et quelques mille parrains waa léegi yow Amadou Ba mu kenn xamul kenn gisu ko fenn muy parrainé fan la mën a jëlee 3,700,000 et quelques mille parrains loolu tappale weesuwu ko amuñu ko jegewuñ ko boo ko divisé par 20 amuñu ko loolu ñu wax noonu dañ koo wax nag pour mu jox ñiy xalaat mu sóoraale liñ bëgg a def li ñu bëgg a def mooy ëllëg ñu am lu ñu layee la liñ bëgg a def ëllëg kooku nag dafa laaj taxawaay te dina ci ñëwaat